ma tàmbali ci nuyu ñiy seetaan ak di déglu sénégalaiserie yi maanaam mooy suñu mënin ci ayu bés bi bi ñu ko titré la caverne de Pastef et ses 4000 auteurs maanaam ngunu Pastef bi ak ñeenti junni ñoo xam ne daal ñoom ñooy bind seen projet bi moom laa ko kii ndaxte ayu bés bi altine bi ñu demee ba yaakaaratuñu ne waa Pastef am nañu projet daal ca la président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko daal di woote fële ca CICAD mooy ki centre Abdou Diouf mooy li fi Macky Sall la bàyyi ñoom daal fa lañu dem woo waa société civile woo ay ambassadeur ay ñi nga xam ne daal ñoom ñoo jàpp ci liggéeyu Sénégal ak digganteem ak kii àddina bi woote daal di teg seen benn jàppoo kii daal di ne daal projet baa ngoog li ñu ci jaaxal nag mooy ku tudd Victor Ndiaye boo xam ne moo yor cabinet performance moom moo wone liggéey bi te moom lañ ne daal moo ko rëdd ñun kat li ñu fi déggoon mooy Pastef dafa am ñeenti junni ay kàngam yoo xam ne daal ñoom ñoo sëggoon ci liggéey bi loolu nag moom li mu mujj joxe daal mooy 20 page yoo xam ne liñ ci gën a man daal li ma ci gën a jàpp mooy daal nee nañu projet bi dafa mel ni guy waaw reen yeeg yi jaar fi yeeg yooyu mu am ku ñaaw làmmiñ ku nekk ci internet ku ne xanaa seen projet bi seen kàngam ku ci nekk benn araf ko ci sànni parkeelu ci ndaxte li ci génn daal wax dëgg yàlla nuruwul saful yàpp saful jën maanaam daal li ñu fi wax mooy ñoom daal dinañu yóbbu Sénégal ba 2050 nag dama xam ne dañoo dal xel ndaxte Macky Sall bi muy def PSE te Victor Ndiaye bi defar seen liggéey bi moom moo liggéeyoon tam ci PSE bi moom 2035 la Macky Sall yemale woon kiyam gis-gisam moom 2024 sax fekk ko fi ñoom nag comme rafet nañu njort 2024 nee nañu 2050 lañ jëm te ci sama xam-xam bu gàtt président Diomaye Faye bi nga xam ne moom la ñu fal moom àppam 2029 la waxuma la loolu sax waaye premier ministre ma gouvernement am balaa ñuy xam fi ñuy jëm élection yi 17 novembre yi nga xam ne moom la ñuy tànnee député yi yegg si ñoom dafa mel ni daal seen xel dal na ci waaye nag xam nga électeur sénégalais moom dafa moom boppam ñi ñu lay fale noonu lañ lay folle te sañ nañu bañ a jox majorité Ousmane Sonko ak listu Pastef bi su boobaa nag xanaa Ousmane Sonko day dellu fa mu nekkoon rek maanaam nekkaat ci opposition bi mooy ni mu tàmbale woon rek nekk député di ngañ pouvoir bi nit ñaa ngi naan nag man mii lan moo ma dugal ci wax jooju dama xam ne benn ponkal mooy jóge fële muy Macky Sall nee na moom teg na lépp lu mu doon def dox ci àddina bi ndaxte dafay ñibbisi seetal deram ba pare tere ñoom Ousmane Sonko daal di am majorité loolu nag nee na daal parce que ñoom fi ñu jëmee réew mi baaxul man nag gëwuma ci leen li ma gën a gëm mooy gannaaw ñoom Ousmane Sonko bu ñu faloo ba léegi amul lu ñu yekkul Macky Sall tam nañ ko dëmm jiiñ nañ ko sàcc def lañ ko reykatu nit nee nañu moom li mu doon yi mu doon woote dara du ci dëgg maanaam daal nettalikat la ci rafetal loolu nag su dee daf leen bàyyi ci lii ñu nekk nii gannaaw ñoom amaguñu majorité assemblée nationale te ñu ngi koy ŋaññi fu ne liggéeyam ci àddina bi la ñuy yàq maanaam tey su dee gouvernement Sénégal mooy toog naan Macky Sall li mu fi bàyyi ay tuuxi doona la li mu doon wax dara du ci dëgg moo fi rey ay nit kuréelu àddina yi bëggoon liggéey ak Macky Sall yépp dañuy rocceeku benn par benn ne ko yow kat demal seetali sa der ñun mënuñu liggéey ak koo xam ne deram setul te tàmbali na ndaxte am na benn jataay bu amoon États-Unis bu waroon am États-Unis fan yi
mujj gi li ñu déggal Macky Sall ci àddina bi naan kat kii dafa rey ay nit ak dafa sàcc fii ak fii la dugg ak fii la génn moo tax ñu ne ko daal mujj gi bu fi yegsi daal waaw. léegi nag nit ñaa ngi werante Macky Sall moom mu ngi Maroc ñii naan day ñëw ak ñii naan du ñëw ñii naan su fi ñëwee dañ koy tëj li ma jaaxal ci wax jooju mooy ancien président de la République Assemblée nationale moo war a mën am kuréel boo xam ne moom la ñuy woowee haute cour de justice ñoom ñooy tànn seen biir ki nga xam ne ñoom dong ñoo mën a àtte ancien président te comme loolu amul Macky Sall gisuma lan moo ko fi mën a jàpp. léegi nag comme moom nee na dafay ñëw dooleel opposition bi xam naa ne jataay bi dina neex ndaxte ñi mu doon xulool ak di dàggsanteel daaw mëtul at maanaam ñoom Bougane Gueye Dany ñoom Moustapha Sy ñoom Thierno Alassane Sall ñooñu daal la nar a longool ndax ñu mën daaneel nguuru Pastef bi ñooñu benn ñaareel ba mooy ay waa kër Ablaye Wade yi PDS ak ñoom Idrissa Seck ak yooyu ñooñu tam nee nañ ñooy longoog moom te ku fàttaliku li fi jotoon a xew diggante 2012 ba carrément ay 2019 Macky Sall jiiñ na leen sàcc tam na leen dëm ñii mu def ci kaso beeg yooyu ñooñu daal tam ñooy laamiso fi mu nekk nii ne dañuy ànd longo daaneel ñoom Ousmane Sonko. keneen ki nga xam ne nag tam mooy beneen kàngam bi ci wàll bi muy Amadou Ba digganteem ak Macky Sall moom kenn mënutu ci wax ndaxte ku ci nekk ci ñoom ñaar dootoo sax tudd sa turu moroom léegi nag li jët am seen diggante ndaxte li ñuy nguni mooy Macky Sall ak Amadou Ba dañu werante ci élection yi ci li ay seede mën a wax mooy Macky Sall dafa ne woon Amadou Ba dañuy daaneel élection yi daal di ko reporter moom sax li nit ñi wax d'accord na ci Ousmane Sonko ak Karim Wade ne ko daal ñun élection yi dañ koy tëbal pousse ko ba le 15 décembre sax la ñu jàppoon ne moom lañ ko doon organiser ba ñu voté ko Assemblée nationale. Conseil constitutionnel moo tas loolu ne leen boo ngeen organiser élection yi balaa 1er avril noonu la seen calcul yëpp yàqoo ca boobu ba léegi nag ñii ngi naan Macky Sall ci boppam moo xeex Amadou Ba moo jàppale Bassirou Diomaye Faye ba yàqal Amadou Ba wax jooju nag ñoom ñaar xam naa ne su élection yi jotee xanaa dinañ ko leeral nit ñi ndaxte lu ko weesu li leen di yoon mooy su dee Ousmane Sonko am na majorité assemblée nationale El Malick Ndiaye nga xam ne moom ragalul tiitul lu ko neex lay wax moo taxaw fii ne bés bu ñu amee majorité haute cour de justice booy kuréel boobu nga xam ne mën na àtte ancien président ak ay ministre moom la ñuy sanc jël ñoom Macky Sall yëpp def ci kaso bi ñoom ñoo leen di àtte kon nag fii mu nekk nii Amadou Ba ak Macky Sall boo ñu xam ni ñuy waxtaanee ba juboo ndaxte li leen di yoot ñoom ñaar ñëpp lay dalandoo yat bi moom ci seen kaw la jëm léegi nag li ñu mën a jàpp mooy wax jooju yëpp 17 novembre la ñu kii su dee nag Ousmane Sonko amul majorité mu dellu fu mu nekkoon rek xam naa ne comme foofu la njëkkee woon nekk député boo xam ne day ngañ fii di kii ak fële xam naa nag moom ak ñoom ay Guy Marius Sagna ak borom ndomba yi nu mu tudd Baara Ndiaye xam ne dafa am ay ndomb ak ay tusngal yoo xam ne daal da lay moytul musi ñooñ de ñoo naroo toog assemblée nationale di naan budget bi fu mu tolloog yooyu nga xam ne nag su leen sénégalais yi voté leen ñoo xam ne noonu la rek léegi coow li fi mu gënee doy waar mooy gouvernement bi coow daf ko topp ndaxte ñoom ñi woote woon jubbanti ak jubal am na fan yi yoo xam ne nag ñu ngi leen di ko jiiñ benn bi mooy ki nekkoon ONAS Cheikh Dieng foog naa la tudd moom la ñu xëy bés génne ko foofu te moom biñ ko fa génnee dafa woote ne moom ministre am Cheikh Tidiane Dièye moo doon
bëgg ñu def marché gré à gré ak ñoo xam ne te moom appel d'offre la war a jox. nee na nag loolu nga xam ne moom la ñoom Ousmane Sonko doon ŋaññee ñoom Macky Sall loolu la ñu bëgg a doxalaat mu lànk ñu teggi ko fa. léegi nag moom dafa woo presse bi daal di ko biral ñëpp tourné di seet ndax Cheikh Tidiane Dièye am na ci tontu ba tey ba sànq onkul sax nooyiwul onkul waxu ci pareeguñu ci loolu ci ne daal dafa am ay espagnol yoo xam ne ci wàllum électrification rurale affaire ASER bi ñoom tam ñu ngi naan seen xaalis mu ngi bëgg réer ñii naan ay 5 milliards kooku moom Adama Gaye bi nekk bitim réew moom taskatu xibaar la magum taskatu xibaar la moom moo ko fi njëkk a génne ne ñii ñu ngi leen di jiiñ ay milliards ñii naan député bu tudd Abass Fall daal mu ngi ci jàppal indil bàyyil turu Abass Fall lu ko ci indi ak yooyu moom daal amu ci tontu waaye Maimouna Dièye moom ministre de la femme moo nekkoon maire Patte d'Oie bi moom daal moo ko tontu nee na Abass Fall soo lekkee xaalis bi sax yaa tey kon nag fi mu nekk nii wax ji doy na waar maa tey moom waxi gàcce la léegi li tax nag ñoom ñu war a moytu mooy fan yi balaa Bassirou Diomaye Faye président bi di génn CICAD dafa am wax bu mu wax ñu war cee bàyyi xel ndaxte dafa ne waa gouvernement bi ñun waruñu tas yaakaaru sénégalais yi ndax fi ci jaar ak ñoom la war nañu fexe ba kenn duñu mën a yekk sax ci gaalu xaaj te nee na leen ku ci feeñ ci lu mel noonu ñoom moom bu kenn yaakaar mu jàppale la wax jooju nag bu yóbboo ñu bàyyi ci xel ndaxte ñun li ñu gis li ñu seetlu ci wàllum président de la république moom wanewul loo xam ne jikkoy reewande ndaxte toog tiim Sénégal yëpp naan leen su dee ñoo lekk xaalis bi ñoo tey loolu ñàkk teggin la ñàkk yar la président Bassirou Diomaye Faye nag moom waneegu fi loolu te moom ay kuréelam ñu ngay wane jikko yoo xam ne ay El Malick yi taxaw naan ñi ay sàcc lañ leen tëj ñoom ñëpp ñeneen naan su dee ñoo lekk xaalis bi ñoo tey kooku du seen cër te président bi dafa mel ni loolu dafa ci commencé di maandu léegi nag gannaaw ñoom ñu ngi werante naan Macky Sall sàcc la Macky Sall naan ñii fenkat lañu loolu élection yi ñoo koy àtte mais li ñu mën a jàpp mooy werante bi mooy campagne bi commencé na nag bi yóbboo nag ñu def ci ndànk ndaxte Sénégalais yi werante bii ñuy werante loolu du seen tawat Sénégalais yi fi mu nekk nii am na ci ñoo xam ne seen kër yaa ngi tëmb ci ndox mi campagne agricole bii di ñëw soo moytul ñi ci bare dinañ tumuraanke ndaxte ndox mi yàq na lu bare ci mbéy meeg ci kii bi Sénégalais yi fi mu nekk nii lépp ngi yokku te waa FMI nee nañu fi ñu jëm ak Sénégalais yi dina am yoo xam ne dañ koy teggi maanaam courant bi dina yokku am na ci ay prix yu bare yoo xam ne ci dund gi dana gën a cher loolu la nit ñi talaguñu campagne électorale ñoom Ousmane Sonko nag fi mu nekk nii ñoom bañ nañ ko ba nee na moom na ko nit ñi cotiser ndax mu am lu mu campagne wax jooju nag loolu mooy campagne bi tàmbali na ma boole ci nag xanaa li des kay mooy comme campagne baa ngi waaju soog balaa may xam ne dina neex rek soxna Adji Sarr daal di ñu génneel benn vidéo moom comme yi muy faral di def rek xëy bés rek sànni benn vidéo yëngal dëkk bi ndax ñu xam ne daal fii mu nekk ni campagne bi nar na xumbata dagal ma teg foofu wax yi ba beneen yoon